gaynde bi ko nee sa bàyyi dee na dafa ne miraasa dunu waaye teel na maa doon ma fàtte bi ko tàggee bàyyi rek moom bi ko tàggee bàyyi mu dégg ne bàyyam faatu na rek danañ miraasa dunu sama bàyyi waaye teel na maa doon ma fàtte ci moom kon doon na lépp suñu Cheikh nii ku muy sa bàyyi nii nga rek nga war a mel suñu Xaadim moo ngi lay ndokkeelati te di la santati te di la gën a bëggati daay yow dina ma jàng. waaw doomi jaam jaam lay doon gis nga jaam jaam bu màttee jaam bu màttee wala ngaa lijjanti ci góor la am ju jigéen danoo lugg ba mu wàcc ba lugg bu wàcc kaani garab gi baax na waaye doom day gën a saf garabu kaani baax na waaye foo ko gaa yi bàyyi doom bala di jëlee te lii ni tuut tuut ku ko ñam xam ni ñam nga daal mooy li nga wax ci suñu Cheikh Mbacke mii yàlla na tur wi borom waaw suñu Cheikh Baye Fall loolu moom li mu bëgg am tur ndoom la bëgg ko wayal rek ah tur ndoom la bëgg ko wayal am na fula nag day fonk yëfam yàlla na dund nag ci barke Sëñ Tuubaa lu war a bàyyi ko fi te wéeral ji moom àggale mbébétam yëpp ci barke xasida yi indi Sëñ Malick mii dama ko bëgg dama ko fonk day jàmbaar mais dama bëgg jàmbaar ma bëgg jàmbaar te damay wax bis bu nekk dañuy gërëm jàmbaar yi ndax yambar yi góorgóorlu dañuy gërëm jàmbaar yi di wax seeni jaloore ndax yambar yi góorgóorlu waaw su jàmbaar yi jëfee ba noppi nga di patt jàmbaar yi day ñoo mari jàmbaar yi dama war di wax seeni jaloore bu ko defee sama classe bii di ci góorgóorlu man cee jàngee maax xam ne nit warul na yàcc am na la ko war man nag li ma ko nawee ba mu laxasee fii dem puti addiye ba sama borom dogal mu ko ci mosal dara yàlla na gën a yokk bis bi moo doon ko woote Ndakaaru waaye mu jëlaat jëmmam delloo si ciy bokk ni bis bii ku dëkk ci dëkk bi war na ci jàpp symbole la ci biir dëkk bi bisu dëkk bi la yow damaa wax ni ku nekk Japon sax doon taal bi Sëriñ Massamba su déggee bis bu ñuy wooteel Sëriñ Cheikh Mbacke waxuma la Touba Mbella de buñ ko doon defee Kaffrine sax war naa dagg yitteem ñëw ci bis ba bañ a xam sax ki koy def ngir moom kat ci seen kër Sëriñ Massamba la yaakaar ban def ko ba sama seet mu ñibbi waat Japon rawatina nag ñu defal ko ñu di ko defal Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne Sëriñ Mahmoudou la ko dégg ñu di ko defal ci dëkk Sëriñ Mahmoudou bii nga xamante ne bii ku bis bi ku ci génn yaa ci génne sa bopp waaye bisu Touba Mbella la képp koo xam ne mbégum Sëñ Cheikh sa mbég la bis bi sa mbég la war a doon Malick wootewu ko ni moom boppam la ko defal dañ damay sant Sëñ Cheikh sant Sëñ Cheikh nag boo ko xasee bay def ko laal ci Sëñ Cheikh dara ci bis bi la noo ci duggee yàgg Sëñ Cheikh noo ci génne yàgg Sëñ Cheikh koo xam ne Sëñ Cheikh nag mbégum sa mbég la bis bi war mën a ñor ndax bu ko defoon Dakar sax dama jàpp ne ku nekk ci dëkk bi amoo droit yow te demoo fekkee ji ko ndax Sëñ Cheikh ñëw dëkk waaw léegi nag bu ko defee ci biir dëkk bi ngay dégg rajo bi am iñaanu bañ a ñëw ndax jàpp nga ni boo ñëwee boo xëy ñu ne cant ga neex na maa ko mun a parce que buñ ko Sëñ Malick Ndiaye la amoon dese ngaa xam Sëñ Tuubaa barke Cheikh Ibrahima Fall mbir nag buñ ko indee bañ say tànk nga war caa barkeelu war caa xéwlu nga di ko xajamal ñeneen ay jóge ci àll ba ñëw xéwlu ci xiif di la bëgg a rey nga am problème. dëgg la de. nit du iñaan doomu aadama du iñaan nit di lay iñaan ba iñaan boppam. xam nga iñaan sëñ Basiru dama leex ci iñaan xanaa moo feebar bi gën a metti ci àddina mooy iñaan du wér
barke Cheikh Ahmadou Khadim TikTok leen waa ji daal soxor ba am ku mu dendal wala wax soxor ni mel nga xam ne martaba soxor la lay wax sama borom ni ko su ma la mayee benn kii nga dendal ñaar laa koy may su ma la mayee benn million ñaari million laa koy may su ma la mayee benn milliard ñaari milliard yaa koy may su ma la mayee benn immeuble naa ko may ñaar waa ji ni ko waaye loo ma may rek may ko ñaar mun na ko pottal sama biir bët bi xam nga ak soxor foofu la tàmbalee. kooku extase nga la xam ne lu la may rek may ci kay ñaar extase la maanaam nga mën a jël ci xiw li ba sa xol bi sedd moom iñaane na waa ji tax mu iñaane boppam mu ne ko léegi comme loo may benn may ko ci ñaar pattale sama benn bët bu man bu ko defee kay moom patos lay def ñaar yëppay dem moom loolu ci jiwlu xam nga ni feebar mënut a weesu loolu ah feebar daa mën a weesu loolu te fi ne mën na am boo amoon ci xiiwal yi dana sant ba dootul li jëndi sax kee yooyu nag dafa bokk ci yii bis yu mel nii am nga bokk ci war ci tiitaru bokk ci jàggar ji xam ni ki nga koy defal na la bu la deful defal na sa baay kon luñ ko mën a defal fu ñu ko mën a defalee am nga ca wàll waaw waaw wax nañ ko bii fii. waaw ma ne gisuma ko fenn. allahu akbar juróomi doom Sëñ Tuubaa bokk bi fanaan benn néeg. la ilaha illallah dëkk bi daam juróomi doom yi Sëñ Tuubaa bokk fanaan ci benn néeg yu góor Basak soxna sëñ mag bi Basak. waaw bokk fanaan benn néeg. ëpp naa ëpp fii askan wi daal Sëñ Tuubaa yu jigéen. juróomi doom yi Sëñ Tuubaa yu jigéen waaw. bokk fanaan ci benn néeg asamaan si dëkk bi la. ay sëñ Sëñ Tuubaa bii di fanaan rek day maanaam ko toll doomi Sëñ Tuubaa juróom waa Basak yi. waaw am nañ fi ñett fan ci dëkk bi. ñoom ñett fan bokk benn néeg di fanaan. xanaa xamoo ni kon normalement dëkk di ko fanaan waroo di ñaan dara jëy borom Tuubaa la wax loo yóbbu sax te mënoo ko jot lambar ci sa xol la dese ñoom sa baaru dugub la mu fu mu teew bu leen neexee bu leen naqaree faaw nu bàyyi fa dara faaw dugub ruus ko gars yi amul jotu liggéey kenn amul jotu sëriñ ci kenn ku xool ba demoo la tey dem yow la yaa yéenewul gars yi avancé yéenewoo gars yi dem yéenewoo gars yi dawal cooto yi yéenewoo gars yi organisé nit ñëwal leen yow jàpp nga ni kenn war tam dara yow amoo dara kenn waru ko am da nga fa yàgg doo am te gars yi danañ am di la romb barke Cheikh Ibrahima Fall nga naan gars yi fi mu jaar mooy ci xol la mu jaar ci xol la mu jaar gis nga xol ku la ci raw dootoo ko dab te nit bu jëfee ba raw la mënoo wax ba dab ki jëf ba raw la mënoo wax ba dab cant gii ku mu neex ak ku mu naqari far force lay am ndem soog na yàlla dëgg la xéwal yi dox sëriñ bi ñëw mur ci toog sëñ Xaadim yëkkati xasida yi sëñ Cheikh wax li mu war a wax nit ñi di ko dégg ñi amul feebaru xol dégg ko mu neex leen ñi am feebaru xol taxoog feebar bi ba déwén ñu déggaat wax ju gën a garaaw jamono xol te duñ ci man dara sëñ Malick bi yokk affaire bi neex xol yi bégee nuy sant di ko jàng ba naaj wi génn boo nekkee sa kër sax bañ a yeewu far fos rajo bi fekk la fa nga xam ne cant gaa ngi def barke Cheikh Ibrahima boo nee du ma ñëw ci guddi gi xëy na bala maa yeewu mu jeex déedéet du ma ko def noonu dañuy bàyyi moro walaat parce que yeewu ba war a naan café di ko dikk far fos nga xam ne cant gi dox na ba ak si heure bi barke Cheikh Ibrahima yàlla na nga gudd fan si Xaadim Mbakke nii jàng na fi njàng moo xam ne démb barke xasida yi Sëñ Tuubaa yi fee laa toll di ko dégg njàng bi yéem ma ko wax si maa ngi koy wax si Sëñ Basiru ma ne ko man si Xaadim ni ma lay jàng damaa yéem njàng mu yàgg te neex rek li ci war a ne jàng def na mooy def na ci ay yërëb yoo xam ne dégg naa ko barke si li mu wax li ma xam ne maa ko xam def na ci ay xeeti yërëb yoo xam ni dégg naa ko dégg mu yéeme barke xasida yi ay mbakk yàlla nga gudd fan yàlla na nga wér suñu waajur wi yàlla yàlla bàyyi ko fi yàlla na nu yàgg gunge ñu yàggale fee fekk bu fajar jotee nga ñëw def ni nga def sëñ Malick sëñ bi jox la ndigal ñu la fi fekk da ngay solo ba rafet di muuru nii rek dina neex
ci barke Sëñ Tuubaa ak saa waaw sunu xol bi sedd na ceew sunu soxla si nag ñoo ngi koy ñaan mu gudd fan soldaaru Sëñ Malick kii mooy soldaaru Sëñ Cheikh waaye kii mooy soldaaru Sëñ Malick Ndiaye danaa yaakaar ni Sëñ Tuubaa mën dafay boo lebalee ku am fay day jël ku mel ni yow ci pas-pas ak xol jox la ko muy sax fay bi nga jëlee sa xol bi jox ko Sëñ Cheikh loo am yéene ko boo ànd ak sëriñ bi damay seetlu boo ànd ak sëriñ bi ba sol sa tenue bi kay sécurité yàlla man na ngay jiitoo li ma ci gën a neex mooy léegi-léegi sëñ bi day la ma xam ni kii wax mi ngi wax ak ku mu xam te ngeen ko te wóolu ci image nga jël sa jëmm ci jox ko Sëñ Cheikh jël sa alal jox ko Sëñ Cheikh bëggoo dara sëriñ bi day tàggat ku mel ni yow ni nga mel ci sëñ bi mu tàggat ku mel noonu jox la ko yow bëti ni yow la ci xool kenn ni nga xoolee Sëñ Cheikh day yabal ko xam ne moom yaa lay xool sa kàddu rek lay xaar mu daan mu def li nga bëgg te soxna si Sëñ Malick lay xool Sëñ Malick rek lay xool li Sëñ Malick xoolee Sëñ Cheikh moom Sëñ Malick lay xool fi ne moom Sëñ Cheikh baax na waaye Sëñ Malick lay xool. man de xam nga ma jaaxle. waaw photo de santé si Sëñ Malick daal di rey. lii kaay ma xam ne man kay maa ngi wax dama ne Sëñ Malick sax fi ne boo bëggee sëñ jàmm sant neex dëgg-dëgg oui ma su ngeen jotee ngay téléphone su ma bëggee jàmm sant neex dëgg teelal laaj soldat bi boo teelee laaj soldat mu ne si Sëñ Cheikh kooku koy jàmbaar la waaw nga xam ne Sëñ Malick dëgg-dëgg xol ba moom bi laa bokk waaw ah te loolu baax na gis nga jigéen bu baaxee jàmmal na foo jëm na ngay ànd ak jàmm jooju su la jàmmalu ni nga ragalee lu nekk noonu nga koy ragalee ba te soxna si jàmbaar la xam na ni Sëñ Malick bi liggéeyee këru Sëñ Tuubaa la mu fekk ko ci ñoo amal moom yàlla na barkeel borom Tuubaa sàmm la fii nag nga toog fi yow képp la ma naa wax rek bu la fi kenn wétti bi waaw ñaan am Sëñ Cheikh Mbacke ci moom waaw koy noonu koy ñaanal ba li ñu fi décidé yàlla nga am Sëñ Cheikh Mbacke nii ci Mbacke xasida yi Mbacke Sëñ Xaadim fii daal yow kese toog fi waaye loolu baax moo am bu la fi kenn wétti ndax wéetoo fi te ni nga nañ neex na moom kon yow kese daal ne fi ndax Sëñ Malick mii programme yi ñu nekk ak te ñun kii di ne fii kii di woote ah benn kàddu la mën a dégg. waaw wii ma Sëñ Malick sax moom nee na ay noppam benn kàddu la mën a dégg waaw comme tey yéen ñaar nekk nañ ñu ne ban téeméer ak fukk suñu borom sàmm leen te mosal leen ci barke Sëñ Fall Sëñ Mourou Fall xasay yàlla nañ gudd fan yàlla na nga wér yàlla na nga bañ a xiiwal Sëñ Malick Sëñ Mourou Fall nii avant nuyu boobu waxu gudd waxi koor la ma dajeeg moom ca dëkk ba fa Ndor mu ne ma mbaa yaa ngi waaj bis Sëñ Malick Ndiaye bi ma ne ko waaw mu ne ma bis boobu day ci ba yaakaar naa ne moom daa def sax. ndeysaan man damaa woo jotuma fu ne dugg na fa fu ne xiit na. déet waaye moom xam nga luy sama diggal moom su ma xasee wax ak moom na ma fàtte man fàtte naa ko ci kattanu yàlla fekk mayu du ma la war du ma la bàyyi. daray àddina jarlu ma loolu ndax dama la bëgg. barke xasida yi du ma la war du ma la bàyyi du ma la jëndee kenn bis bii ku ne laa ci gis lu ne lañ ma ci wax lu ne lañ ma ci proposé waaye da ngaa yor lu dàq yooyu yëpp mooy da nga bëgg Sëñ Tuubaa te bis bii am na ñooñ buñ sañoon du am na ñooñ su ma guddee ñëw sax ñu am leen neex léegi kon su ma ñëwul xanaa ñu gën a neex. barke Sëriñ Tuubaa laa wax. waaw. barke Sëriñ Tuubaa bis bi ku tee mu am. waaw doo ko fekk. waaw sëriñ bi nee bis bi ku tee mu am doo ko fekk. bu fekkee man Sëriñ Tuubaa ci xasaay bi am naa benn tomb Sëriñ Tuubaa. am nga ko moom ku tee bis bi am. ku tee bis bi am barke xasida yi doo ko fekk. alhamdulilah. yow de am na ci xasida yi waxuma la benn tomb waaye bay na ca
moo tax yow sama xarit la si Modou Fall bi wax ma loola daal may wax benn baat bu ma saf nag dama ne alaaji ma ne ko waaw mu ne ma bi ma la xamee ba tey musuma laa woo ci sama bisu bopp ma ne ko waaw mu ne ma bis suñu Malick Ndiaye bii moo tax musuma laa woo ci sama benn bis ndax bis suñu Malick Ndiaye ñor na ma ñor koo xamante ne bii damay jël sama bis yëpp dugal ko ci suñu Malick si Modou Fall nii daal di may tax suñu Malick dama xool xol bi natt ko ak liggéey boolewul Sëñ Tuubaa boole ma natt xol bi yërëb ko xool ko biir bi te xam ni Sëñ Tuubaa rek la bëgg ma bëgg ko ngir Sëñ Tuubaa jàpp ko ngir Sëñ Tuubaa di ànd ak moom ngir Sëñ Tuubaa bis bii fu ma mën a fekk ci àddina danaa dagg sama yitte ñëw ànd ko moom ba mag ma ñibbi loolu la ma wax ca mbooloo la ko waxee man nag du ma nettali waaye lu baax lu ma dégg dana siiw ak du ma nettali moom waaye lu baax lu ma dégg dana siiw moom daan ci jot te loolu lu baax la dafa ma koy wax fekke woo kon yow nii mu ko wax man nii mu ko wax maa la koy wax ba nga xam ni am na fu mu la teg am bu Sëñ Tuubaa nag am bu Sëñ Tuubaa taxee gëj a gisee du ko yàq feebar du ko yàq dee du ko yàq bu Sëñ Tuubaa taxee saa waay de ñeneen la xewal am waaye mu Sëñ Tuubaa